bismillahi irrahmani irrahim wa usalli wa usallimu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki julli yi niñ ko baaxoo def di laayante biir ci koor gi, ñu ñëwoon tey ak ñetti tomb. bi jiitu mooy ci wàllu ñaan la. nga fexe ba waxtu wi nga xamee ne ci la ñuy nodde, balaa noddukat bee noddu, nga yëkkati say loxo tàllal sa boroom tabaraka wa taala ñaan ko. boo ko ñaanee foofa lépp loo fa xam ne da nga koo ñaan du ko delloo, da koy nangu. booy dogit noonu nga yëggale ñaan gi, bañ a topp ndogu li ba doo ñaan. bi ci des mooy waxtu woo xamee ne da ngay xëdd, ndax dafa bokk ci as-sulusul axiir min al-layl, te foofu dañ fay nangu ñaan. nga fexe ba di ñaan di xëdd, di ko def noonu. ñetteel bi nag mu di nga fexe bis bu nekk nga jàng alquran. bu benn bis romb te jàngoo ci alquran, moo xam xisb ngay jàng wala ñaari xisb wala ñett, loo man rek wala lu ko ëpp. bu ko defee loolu yépp tiyaaba yu kawe la. bu ñaa bi nag mooy fa nga toog julli fa fajar ak suba, nga fexe di ñaan, di def say awraad, di tudd yàlla, di def say azkar ba jant bi fenk. bu la fa fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am nga yoolu ko aj ñaari yoon. am na beneen riwaaya bu ne ak aj ak umra. allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.